mais sa produit duñ ko arrêté mukk dañ koy teg toujours. loolu déjà beneen problème yi ngi noonu. temps d'antenne bi dañu koy jaay ak dañ koy jaay. waaw su amul sponsor sax ñoom dañuy bénéficier yow yaay perte. comprendre la léegi nag loolu daf ma ci dul fekk mais maa ngi def ay affaire maa ngi yor ay yoo xam ne maa ngi sama chaîne. te bëgg naa mu gën a kii te incha allahu rabbi dama am ay tournage yu ma nekk nii su paree dama ci bëgg a def su may yoo xam ne su may doom laa ciy àndal wala su may xarit yoo xam ne comme tonton Tafa. moom tey jii su ma ko yóbboon ba kiri koro. su ma neexee du ma ko fay. d'accord waaw mu problème am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bii. ñu ngi fi heure bu ma ci kii suba leen ñaanee. liiru tribunal aussi doon nañ ko gis 2STV lañ ko xamee woon. waaw léegi nag fi mu toll nii dem nañ ba dañ ko gisaat mu amaat benn chaîne boo xam ne mu lay daw ci YouTube bi. ci koor gi la ci koor gi loolu ci koor gi la. parce que liiru tribunal day benn affaire boo xam ne dama naan la alalu jinne la. d'accord ndax riiru tribunal ñu ngi ciy xeexe lu ne temps bi xajul fii pour ñu expliquer affaire bi am na ñu taxaw ñu ne riiru tribunal dootul dawati ci télé ci àdduna. merci beaucoup loolu moom mooy problème bi da ngeen amoon problème ak 2STV. déedéet ci contrat wala lan moo tax. amuñu problème dafa am benn producteur bu koy yoroon bi mu koy yoree di lekk suñu xaalis. waaw di lekk suñu xaalis riiru tribunal def nañ tourné nañ ko presque 2 ans ay 1000 francs lañ ci doon lekk. producteur bi moom moo yoroon seen xaalis da ngeen a newoon ak moom ci contrat wala new contrat verbal ay ngaaka la ñu woon ay ngaaka lañ ci woon yéen a juum contrat non du juum loo xamul lu ne ngaaka nga ci ba nga ci yeewoo parce que man maa dem ba xam ne jaadootul man leen man bàyyi naa maa ne bàyyi naa defatuma gars yi ne non bu topp sa jikko man leen wallaahi dootuma tourné te fayuñu ma foofu am lu fa génn jox ma xam ne lii am na xaalis d'accord looloo indi problème El Hadj Ndiaye jël ñu nekk ci mais mu ñu jaral leen lu ne daal affaire li ci nekk yëpp daal ñu ngi ko bàyyi daal si loxo gars yi yàlla baax na daal par la suite dafa jóge ci loxo producteur boobu tàbbi ci loxo El Hadj Ndiaye foofu la seen mbir neexee wala. fa la neexee bi mu duggee si El Hadj Ndiaye ci El Hadj Ndiaye ci la neexee. ci la neexee ndax neex gi yëpp restant bi mu desaloon producteur bi. la ma jox. man sax la ka teg sec bi sama loxo lañ ko teg. d'accord gars yi lépp man lañ ko riitu naa lépp lu ci nekk man lañ ko bàyyi. lañ ko bàyyi wax dëgg yàlla. même ba ñu ngi koy dawale nii si koor gi. si seen boobu. man maa wax ak waa ji. d'accord mais nag li mu wax de ñun juróom rek la quoi. d'accord waa si. mais bëgg nañ ko dawal parce que ñu ngi ciy waxataan ak RTS. mais ba léegi gars yi dafa am ay gàllankoor te soxla nañ ci ay ñaan nag. waaw xam nañ ne loxoo ngi ci. loxo da cee nekk carrément. d'accord ndax da ngay dem ba war a waxtaan ba juboo mais day am ay gàllankoor ay def-def. d'accord man xam naa ne am na ay def maanaam comme ay. comme dañuy jéem a dëngale parce que ku taxaw ne dootul dawati télé am na fu mu yaakaar. mais loolu kan moo ko wax yéen seen biir koy wax wala ñeneen ñoo xam ne. ñun suñu biir juróom lañu. man la Jean Michel tonton Tafa Adama Kane. mooy Adam. ak benn gaan bu ñuy wax bon